mënul ñàkk ñu aborder ko mbirum borom ñaari tur yi gis nañu guddi yi ñu toll jàpp naa ne tey la ñu enregistré 50e personne bi nga xamante ne bi ñoom waxtu yi may wax ak yow ñoom ñooy yëngu ci wàllu googu mu di ay góor ak góor yi nga xamante ne bi peut-être c'est-à-dire luñ miinul woon la di sa yëgg ci aju ñu nemmeeku ci sax waxtu yi may wax ak yow ci ñi nga xamante ne bi ñoo féete ci wàllum média bi mu di taskatu xabaar yi guddi yi ñu toll gis na ñoom ñoo gën a taqe ci li nga xamante ne bi moom moo di mbir maam waxtu yi may wax daal vaste bi nga xamante ni daal maanaam def nañ ko ci actuellement ñoom taskatu xabaar yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne bii ñoom ci seen bopp ñoom ñoo gën a laale waaye tam ñoom ñoo gën a taqee ci li nga xamante ni moo di mbirum borom ñaari tur yooyu la Moustapha ban jàngat nga ciy def ñi nga xamante ne bii peut-être jàppoon nañu ne bu ñu xoolee financièrement jàpp nañu ne ñii nii àddina du neex ban dugg si lii ndax ab xaalis moo leen ci dugal ak ja ci aju ñu gis tey aujourd'hui ñoom ñooñee sax ñoo ci gën a taq ñi nga xamante ne peut-être ay pauvre lañu loolu wan jàngat nga ci am. loolu liñ naan kenn ku ne li nga bay rek moom ngay góob mooy ku ne ak sa jagle. jamono yi président Senghor da nga daan dégg ñu olof yëpp di wax feebaru pes. waaw. muy doonoon loo xam ne sonaloon réew mi la. doon def ay danse yu bari. bi Abdou Diouf ñëwee yaa ngi doon dégg Ebola. Ebola. muy def ay dégâts yu bari. askan wu bari di ci loru. bi Abdoulaye Wade di ñëwee yaa ngi doon dégg liñ naan choléra. yaa ngi doon dégg li ñu naan ngas. muy def ay dégâts ñu bari da ci gaañu. bi Macky Sall ñëwee yaa ngi dégg li ñu naan coronavirus. mu def ay danse yu bari ñu bari faatu ci. nguur gi bi ñëw loo dégg borom ñaari tur yi kenn ku ne la nga bay rek ngay góob. loo bëgg a wax foofu. kan moo gënoon a communiquer ci affaire homosexuel ci pouvoir yi ma romb yëpp ku dul Pastef. ci lañ am ay maire. ci lañ am ay président conseil départemental. ci lañ am ay député. ci lañ am lu ne. téye nañ ñaari at baat bi di ko promouvoir di ci communiquer ci télé ak rajo yi su ma ñëwee dama koy criminal su ma ñëwee damay nangam su ma ñëwee damay nangam mais plan boobu lañ doon lijjanti bi ñu ko toggee ba mu ñor yàlla daf leen ko tegal. d'accord ñoom seen xarañteef ci lenn rek la war a feeñ mooy liñ ne woon mën nañ ko bi ñu demee ba accès ci lu mu ci def. pourtant def nañu ko de. waaw lan lañ def. xam nga peut-être dafa am lu ñuy jaawale. c'est-à-dire criminaliser. waaw ak li nga xamante ne bii moom la Ousmane Xaadim Sonko def daanaka c'est la même chose. non Xaadim c'est-à-dire leen wutale moo bariwul. waaw xam nga boo ne li leen wutale rek mooy d'ailleurs la nga waxoon defoo ko baatut crime ak yokk ay daan ba tey du crime maanaam fi ne li ñu waroon a leeral Sénégalais yi. mooy man du ma criminaliser bu ma ñëwee dinaa yokk ay daan. d'accord Sénégalais yi amuñu problème yokk ay daan pourtant ñu jàpp nii def boo jàppee nit ci yàmbaa tey jii. crime la. viol crime la pourtant ba tey mi ngi am ci réew mi mais lan moo tax dëggal seen baat ca yooye mënut a am boo yokkee daan yi tey suba yaa ngi ubbil nit ki fenêtre bu mu ko mën a defee te li gën a garaaw ñoom dañoo yokk daan pare indi ubbi fenêtre mooy man sañatuma wax ne diw góor jigéen la. bu ma ko defee yoon man damaa topp man mais boo dee jàpp góor jigéen ci nan nga koy jàppee dem ba tim ko ñaari góor yu sëy mais loolu kan moo ko mën da ngay am soupçon ci nit kay wax ne nañ leen ko topp lii laa gis ci moom wala nangam ak nangam. mais tey jii mënatumaa wax ne diw góor jigéen la ci lu ma fekkul ñoom ñaar ñu tiim wala ma am image wala nangam. parce que loolu boo ko defee yoon dal sama kaw. mais comme ñoom dañoo tijji fenêtre tëju fenêtre parce que loolu ba tey yow man par exemple tey ma dëkk ko xam ne am naa soupçon ci moom. man xam naa xel ne moom la. waaw mais tey bu ma koy wax ci nu ma koy waxee parce que li ñu wax ne woote nañ lu waay maa ngi séen bu ma ko waxee dem ci kaso bi. c'est-à-dire que moo tax ma jëlal risque ma ci Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. waaw kenn ku ci nekk sax jagle rek nga fekkanteel bu ñu demee tey ba woor ci weer woo xam ne amul benn bis boo dégg bu la enregistré woon diw góor jigéen wala am na sida amul bis kenn wóolatut kenn góor ñëpp am problème jigéen ñëpp am problème parce que jàpp nañ ci ay homme de média yoo xam nit ñoo xam ne. ku waxoon ci histoire ne ñii dana yëngu ci lu mel ne ngeen déedéet te pourtant cas boo enregistré danaa la seq na ma ak moom wala sama fan wala sama gel wa. d'accord réew mi toll foo xam léegi ñëpp tiit parce que affaire sida bi nga xam ne ñu ngi koy wàlle xamoo kan ak kan lañ ko jox. d'accord mais yaa ngi wax ne peut-être nguur gii fi ne mu di régime Diomaye Sonko bi ñoo bay du ñu mel mais loolu ndax du régime président Macky Sall wala l'ancien président Macky Sall. waaw xam nga même bu dee président Macky Sall. waaw ndam lim ci am moo doonoon lan mooy dawoo dox di gis góor jigéen guy manifester ne man góor jigéen la diw ak diw tëddee na ma wala nga gis ko sida taxaw ne man damaa sida diw ak diw laa ko wàll dawoo ko dégg même bu amoon it kon protéger ne leen ña nga doon faju ji kenn gisu leen mais ñii dañoo ñëw ci penc mi di wax. yow da ngay ànd ci li Macky Sall de c'est-à-dire protéger leen yóbbu leen jëm faju ji wala protéger leen. mais lu bon la ngay def sax yow mi ko manifesté wu yaa ëpp ay daan ki nga xam ne mi ngi koy nëbb
mais même ñoom bu doon dañoo bonoon ci dem exemple laa la jox ñoom ñoo tane ñu ko manifester woo tey àdduna bépp mi ngi teg bët ay Sénégal lobby yëpp ñu ngi teg bët Sénégal. et pourtant Macky Sall amu woon le courage peut-être wala régime Macky Sall amuñu woon le courage. la Macky Sall waxoon dévoilé ko non la Macky Sall waxoon dafa defoon déclaration. ne li fii ak maa ngi nekk ci réew mi kenn du fi daganal góor jigéen la waxoon mais na ko ñuy wax déclaration bu simple la da ngay yokki daanu woo da ngay criminaliser woo mais yow waxal lool rek wàccoog Sénégalais yi. moo boobu bu sa génn ci gémmiñu Diomaye Faye kon Macky Sall gën a nekk homme d'état te àdduna bépp dañ doon jël seen alal di ko dugal Sénégal yàqu ci woon dara te Macky Sall dafa waxati ne lii léegi maa ngi fi nekk. kenn du ko dooleel la wax. ñii nag dañoo ñëw ne dañ koy toloore moom xam nga lan mooy toloore mooy bañu ma ko nangu ma ko mais loolu mooy yées Mélenchon ñëw fii ci université fi nga xam ne fi la ñuy tàggate gone yi fi nga war a jóge tey dem ENAM fi nga war a jóge tey def lépp ci réew mi moom Diomaye Faye fa la jaar fa la Ousmane Sonko jaar fa la ñeneen jaar ñu dalal koo xam ne moom moo njëkk a porte combat wu dooleel góor jigéen ci réew moom mu nekk gone yëpp war ko ay étudiant loolu nguuru Macky Sall amu foon nguuru Abdoulaye Wade amu foon Abdou Diouf amu foon Senghor amu foon moo tax man la kenn ku ne la nga bay rek ngay góob. très bien très bien merci beaucoup Moustapha ma bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf sëñ Khadim maa ngi lay nuyu di nuyu sa caméraman yi. ak mboolem ñi ñuy suivre di am kontaan lool ci jataay bi nga xam ne moom la ñu seq. d'accord am naa njort lu rafet na xëy na liñ doon wax. xëy na du lépp waaye buñ ci taaraare am na la ci doon njariñu dëkk bi wala njariñu réew te loolu rek lañ ci jublu woon di baalu àq ñëpp di baal ñëpp di ñaan suñu borom mu boole nu jéggal di ñaan yàlla chaîne bi mu bokk ci fi ñuy dégg chaîne yëpp amiin amiin ndax méccam tasum xabaar dafa yàqu léegi ndax yàqu gi mooy kenn ku ne da ci dugg ak kenn ku ne ak objectif bi nga ci duggee effectivement waaye bu yàlla dogalee ngeen doon ay doom yi dëkk bi jàng bokk ci yoon wi di liggéey liñ mën a def rek mooy ñaan leen suñu borom teg leen loxo. très bien ba fi ñuy dégg mboolem organes yu mag yi ñu dégg leen fi. d'accord di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi ak ñu ko dëkk. di baalu ñëpp ak di baal ñëpp jërëjëf. jërëjëf Moustapha Messere la ñu doon sekk tey li nga xamante ne bii moom moo di waxtaan wi doon amal li nga xam moo di entretien waxtaanee commune bii di commune bu Touba Mbacké waaye itam waxtaanee li nga xamante ne bii moom moo di actualité waaye itam waxtaanee jafe-jafe yi réew mi ana fan la ñu mën a jaar ngir mën ko solutionner en tout cas ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi waaye itam di ko jégalu waat bu baax a baax ci li nga xamante ne bii moom moo di coono yeeg ya ca aju di jaajëfal aussi yéen ñi nga xamante ne bii yéen ñu doon topp ci seen li nga xamante ne moo di entretien bi lee ñu doon sekk ak kii di Moustapha Messere waaye itam di jaajëfal aussi ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk ci li nga xamante ne bii moom moo di caméra bi en tout cas ñëpp ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax rek ngeen wéy abonné ci li nga xamante ne bii moom moo di chaîne bi waaye itam ngeen wéy di partager ak di aimer li nga xamante ne bii moom moo di vidéo yi ndax noonu képp ngeen ñu mën a jàppale di nuyu aussi le PDG Cheikh Anta Gawane Mbacké en tout cas ñu leen di jaajëfal nag bu baax a baax ci li nga xamante ne bii aussi moom moo di ni ngeen ñuy toppee waaye itam di leen jaajëfal aussi ci taamu gi ngeen taamu di taataane ay xibaar ci seen kër bopp gile di Baol TV international mbokk yi restez branchés sur Baol TV jaa ngeen jëf